salaamaaleykum mbokki internet yi da leen ak jàmm Sen Sport 221. Diego Simeone am na victoire am bu njëkk ca Camp Nou gannaaw bi nga xamee ne mu ngi woon foofu la ci Atlético de Madrid depuis fukki at ak nangam waaye nag li muy jàbbante di dem foofu la ca Barcelone ak ñëw yépp mënul fa woon am li nga xam ne mooy victoire kon tey ji ndam bi nga xam ne Atlético am na ko ci kanaw Barcelone nekk na victoire boo xam ne mën nañu jàpp ne bu historique la ndax kat ñi di wax Atlético de Madrid depuis 2006 gagné wuñu foofu la ca Camp Nou. tey nag ci Ligue des Champions la ñu doon daje ci quart de finale yi muy match boo xam ne mën nañu jàpp ne lu ni mel amoon na fi yéen a ngi fàttaleku Barcelone ak Atlético de Madrid bi ñuy mujjee daje ci Ligue des Champions Atlético de Madrid da ko éliminé woon bii nag moom xëy na yeggaguñ ca loolale waaye li nga xam ne mooy ndaje mu njëkk mi muy match aller bi Atlético de Madrid da caa am ndam lu toll ci ñaari bal ci dara 2-0 la Atlético dal di dóor Barcelone benn bitu Julián Álvarez bi nga xam ne coup franc direct la ci 45 minutes laataa kii di Alexandre Sørloth bi nga xam ne dafa ñëw ci second mi-temps bi dugal ñaareelu bi ci lii di 70e minute. Barcelone nag am na li nga xam ne mooy ab carton rouge ci 44e minute loolu sax mooy jur li nga xam ne mooy première bit bi ndax benn faute la boo xam ne kii di Giuliano Simeone voilà moom la ñu dal di daane moom ki nga xamante ni dégg nga maam jour Atlético de Madrid la ki ko daaneel mooy kooku ñu wax Pau Cubarsí dernier défenseur la woon arbitre bi dal di koy jox li nga xam ne mooy carton rouge ci kaw loola nag kii di Julián Álvarez dal di teg bal bi dal di koy dóor mu dugg coup franc direct comme na mu ko defee woon Real Madrid ci ay jamono voilà muy joueur boo xam ne attaquant bu am xarañte la te mën a dóor waaye am technique itam teg ci voilà mu nekk loo xam ne loolu ubbi caaxi tey jile Barcelone topp ci di ko lijjanti ba match bi jeex te mënuñu dellu si ànd ak loolu yëpp match bi neexoon na lool match bi neexoon na ndax kii ñii di waa Barcelone donte ne amoon nañu carton rouge itam mën nañu jàpp ne ñoo dominé woon lii di possession waaye ñoom Atlético de Madrid équipe la boo xam ne moom du xëccoo ay possession waaye loo ci mën a dégg Barcelone li mu bëggoon footballé daanaka lenn rek ci manqué mooy dugal ay but ndax gis nañu ne dominé na li nga xamante ne mooy possession comme ni leen ko waxee 58% voilà waaye nag mu dal di am li nga xam ne mooy nombre de tirs yu toll ci 18 Atlético de Madrid match bi li muy métti voilà ak li muy yàgg-yàgg ñoom 5 tirs rek la ñu am mu mel ni comme li ñu soxla woon ci ay tirs bariwul waaye efficace nañu ba far ci dugal li nga xam ne mooy ñaar maanaam ci 5 tirs yooyu nga xam ne Atlético am na ko voilà 3 lañ ci cadré voilà mu mel ni 2 yi kon dal dinañu koy dugal Barcelone bi nga xam ne am na lu toll ci 18 ci ay tirs 7 tirs dal dina koy cadré mais dugalul ci dara kon loolu dafay wane ne ñi nga xam ñoo di attaquant wu Atlético de Madrid ñoo gënoon efficace ci matchu tey bile. mais leneen lu dul loolu moo xam passe réussir yi moo xam centre yi moo xam occasion yi nga xam ne créé nañu ko lépp Barça moo ko ëppale mais loola rek dafa doyul pour nga gagné match efficacité dafa am solo lool ci football Atlético de Madrid loolu la ñu wane tey jile voilà dal di gagné li nga xam ne mooy match boobu digganteem ak ñi di waa FC Barcelone. te nag fi mu ne nii am nañu chance bu bëree bëri ngir daal di qualifié ndax dañoo fekki dóor nag moom voilà comme li ma waxoon démb rek avantage bu rëy la ndax retour ba ñoom ñooy recevoir pression beeg lépp nga xamante ne supporter dañu koy ñëw voilà indiwaale ko doole li nga xam ne mooy équipe bi loolu dina leen gën a jox li nga xam ne mooy xëy na confiance waaye gën leen dooleer ngir ñu mën a yokk seen chance ngir daal di jàll ci li nga xam ne mooy beneen tour bi Barça nag liggéey bu rëy moo ko dese waaye nag damay wax ne ba tey ji am na chance pour jàll ba léegi ndax Barcelone bu ñu gisee tey ni mu footballé ak li nga xam ne mooy carton rouge bi nga xam ne jot na koo am voilà xëy na retour ba bu fekkente ne ñëw nañu nekk 11 contre 11 voilà mën nañu sonnal lool équipe boobu di Atlético de Madrid donte ne ñàkk nañu li nga xam ne mooy aller bi ndax gis nañ ko fi bu yàggul daje nañu ci wàllum coupe ñii di waa Atlético de Madrid dóor ko li nga xam ne mooy score ca aller ba retour ba tuutee desoon Barça dal di koy remonté te Atlético de Madrid dañu xaw a sàggan lool ñoom itam waaye ak loo ci mën a dégg seen chance bari na lool fi mu ne nii ngir ñu dal di jàll ñu ëppagum chance Barcelone ndax 2-0 ku la ko dóor même bu la recevoir am na li nga xam ne mooy chance rawatina bu la fekk jee dóor la ba noppi war la recevoir te nag seen ndaje mi yàggul fileeg juróom-benn fan képp la ci suñu kanam kon victoire Atlético de Madrid bi ci kaw Barcelone tey jilee mën nañu jàpp ne victoire revanche la ndax bi ngeen bàyyi xel ñetti fan wala ñeenti fan ci suñu ginnaaw rek la ko Barça dal di dóor foofule ci li nga xamante ne mooy wàllum championnat la woon sax loolu mu ngi xew ci li nga xam ne mooy samedi bii rek passé Atlético moo recevoir Barça fekki ko dóor ko voilà tey jii moom Atlético dal di koy fekki ba noppi dal di koy dóor 2-0 kon mu mel ne jël na revanche am ci 4 jours te duñ ci yem filee juróom-benn fan ci suñu kanam ñu war a dajewaat beneen yoon voilà mu nekk match bi nga xam ne xëy na bu fekkee Atlético génnee na Barcelone kon dafay mel ni da koy éliminer ci ñaari compétition ci benn saison ndax dèjà moom moo ko éliminer ci li nga xam ne mooy wàllum coupe bu yàggul xam ngeen kon bu ko éliminer waate ci Ligue des Champions da ngay gis ne kon Barcelone lépp lu ko naxare ci atum ren bi xëy na équipe boobu de Atlético de Madrid mooy ki koy teg la 14 avril ci lay ñuy jouer li nga xam ne mooy match retour bu dee joueur Barcelone bi ñuy wax Pau Cubarsí nag moom dafa mel ni daal koo xam ne voilà dal dinay dugg ci taarix ndax dal dinay dab kooku ñuy wax Pepe xam ngeen ko ancien défenseur Real Madrid boobu nga xam ne voilà moom ku amoon na agressivité la ku tàngoon
voilà Pepe day ci li nga xam ne mooy histoire ñaari carton rouge la mos a am ci Ligue des Champions voilà Pepe nag buñ demee ba nga xam ne kii di Pau Kovacic da ko dab ci ay carton rouge gars yi loolu jar na taxaw dégg nga maam dal di koy jàngat ndax Kovacic xale la mu ngi soog a door li nga xam ne daanaka mooy carrière professionnelle am léegi mu am li nga xam ne mooy ñaari carton rouge ñu indi Pepe teg ko ci wet ga gars yi ñu ne moom ak Pepe fi mu ne ñoo tolloo li nga xam ne mooy ay carton rouge ci li nga xam ne mooy wàllum Ligue des Champions gars yi loolu doy na waar kat Pepe nag joueur la boo xam ne moom gagné na ay Ligue des Champions yu takku waaye Pau Kovacic xale la ba noppi itam gagnéegul li nga xam ne mooy Ligue des Champions kon record bi kat xëy na war na ko jàngal lu bari ak loo ci mën a dégg voilà ndaw la moom mel ne ni sax yëf yi deful ko li nga xam ne mooy carré ndax bi ñu ko jox carte rouge bi moom amul ci problème dafa génn voilà amul ci benn problème demoon na sax ci VAR bi ndax ci jamono boobu yëf yi mu ngi répété wu ñu ngi koy dawalaat mu dem taxaw pour bëgg ko xool mais ki nga xam ne mooy arbitre bi nga xam ne moo nekkoon ci wetu écran bi mu gisee ne kii di Pau Kovacic dafa bëgg a xoolaat li nga xam ne mooy action bi mu ko seetloo rek moom ci la fay li nga xam ne mooy écran bi xëy na bëgguñu ko bàyyi mu taxaw foofu di ko xool voilà wala muy am leneen lu mu ciy teg mbaa mu koy contesté ak yu ni mel moo tax moom ci la fay écran bi dal di koy noppal kon moo ngi noonu moom noonu la yem ci match bi moom kooku di Pau Kovacic Julián Álvarez nag di joueur Atlético de Madrid moom dañoo gis ne maanaam mu ngi def jaloor yu am solo ci Ligue des Champions bi ndax dañu seetlu ne mu ngi ci fukki bal ak ñett ci la mu dugal ak la mu paas saison ren bi 9 but li nga xam ne moom la dal di dugal voilà moom kooku Álvarez teg ci li nga xam ne mooy 4 passes décisives voilà kon loolu 13 lay nekk nee nañu daal kii di Kylian Mbappé rek mooy benn joueur boo xam ne def na lu gën loolu ndax Mbappé moom mu ngi ci 15 but ak i passes décisives kii di Álvarez nag moom mu ngi ci lii di 13 beneen match bi nga xam ne xewoon na tey ji muy diggante Paris Saint-Germain bi doon recevoir Liverpool dal di koy dóor 2-0 moom itam mu mel ni 2-0 daa xew tey voilà kon moo ngi noonu kii di Paris Saint-Germain dafa dal di recevoir gagné kon moom mooy ci benn équipe bu recevoir gagné ku dul moom yeneen match yi nga xamante ne joué nañ ko yëpp ñu recevoir yëpp dañu leen dal di dóor kon maintenant Paris Saint-Germain mooy ci benn équipe boo xam ne kon recevoir na ba noppi dal di gagné 2-0 benn bit bi nga xam ne nag ki nga xam ne moom la ñuy wax Desertoué moo ko dugal voilà bit la boo xam ne moo ko dugal ci 11 minutes waaye kooku di Kvaratskhelia moo dugal deuxième bit bi léegi nag mu nekk ay bit yoo xam ne bu ci nekk maanaam dañuy jàpp ne liggéey bu am solo la ci Paris dal di def ndax dañoo football tey ji match bu rëy voilà Liverpool nag jéem na essayé voilà jéem ko teg dënn waaye mbir mi sottiwul ndax Paris da koo ëppoon doole te li mu joué tey jile Liverpool loolu jàlle wu ko de retour bi moom pour mu mën ci génn foo mu joué match bu gën bi mu def tey ndax Paris maanaam confiance bi nga xam ne footballé nañ ko seeni gone déplacement yi ñu doon def dafa xawoon yomb ci ñoom bu ñu xoolee deuxième bit bi nga xam ne Kvaratskhelia dugal na ko rek daanaka ñëpp la ràbb dal di dugg ci biir surface yi gardien bi sax da koo teggewaale ba nga xam ne maanaam moom ak kaay kese ñii tëdd ñii toog voilà mu soog a def li muy def pour wane ne rek xel mu dal la doon defee loolu nga xam ne doon na ko def moom kooku di Kvaratskhelia muy bit bu rëy Paris nag daaw mooy éliminé woon ñii di waa Liverpool ren jii te mu mel ni ci tànk yooyu la jaarati te équipe la boo xam ne mel na ni moom dafa yàpp loolu li nga xam ne mooy anglais yi ndax bu ñuy seetloo daaw li nga xam ne mooy équipe bu anglais yi képp ku ci Paris dajal da nga maam dalaa wàcce ndax daaw moo dafa dal di dóor ñii di waa Manchester City dóor Liverpool dóor Aston Villa dóor Arsenal muy ñeenti équipe bu anglais ren jii te mu mel ni ci tànk yooyu la nekk ndax dóor na fi ñii di waa Tottenham xam ngeen gannaaw bi mu ko dóoree sax ci li nga xam ne mooy wàllum coupe ndax joué nañ ci super coupe Paris dal di ko cey dóor ñu dajawaat Ligue des Champions mu dal di dóoraat ñi di waa Tottenham dégg nga ma match nul ak Newcastle United dóor Chelsea football club aller ak retour la ko def moom ba noppee dal di dóor lii di Liverpool ci li nga xam ne mooy aller bi ñu xaar retour ba xam lu muy demee kon Paris équipe bu anglais xëy na moom la ñuy muslu mënuñ ci moom dara moo xam daaw di ren maanaam ñi ci am sens dëgg mooy ñi nga xam ne benn défaite la ñuy jël xëy na mais boo amul sens sax aller ak retour la lay may xaw ma ku anglais yi të mais Paris moom anglais yi tëwu ko ndax fa mu jaaroon daaw ak yoonu renam bi xaw na niroo lool bu dee Liverpool nag bu ñu jàngate ay mbiram mën nañu jàpp ne daal voilà things dafa dem from bad to worse mën nañu ko jàppee noonu ndax Liverpool équipe la boo xam ne dafa teg la ñetti défaite ci la nekk jamono bii ndax xam ngeen Brighton da koo dóor dégg nga ma Manchester City dal di koy dóor bu yàggul score la jël 4-0 tey ci encore Paris dal di koy dóoraat encore kon Liverpool jamono bi mu ngi ci guddi yoo xamante ni yu lëndëm la ñetti défaite yu teg loola dal di jël voilà Liverpool kon mu mel ni jamono bi mu ngi ci jafe-jafe yu doy waar moo tax sens dëgg moo koy tax a jàll ci li nga xam ne mooy match retour bi ndax li ko Paris tegal ci aller bi dégg nga maam bu ko répété ci retour ba mën na gën a métti ci moom léegi nag bu ñuy xoolee li nga xam ne mooy match yi nii la demee aller yi wala Barcelone dafa dal di recevoir ñàkk 2-0 ci kanam Atlético de Madrid Sporting dafa dal di recevoir ba noppi dal di ñàkk ci kanamu Arsenal 1-0 Paris Saint-Germain mooy kenn ku recevoir ba noppi gagné 2-0 Real Madrid démb dafa recevoir ñu dal di koy dóor 2-1 léegi nag fileeg juróom-benn fan ñu tàmbali joué li nga xam ne mooy retour yi ñu joué tey jii ñooy njëkk footballaat laata ñi nga xam ne ñoo joué woon ni ki talaata bi war a joué waat ci li nga xam ne mooy mercredi bii di ñëw voilà loolu fileeg semaine képp la leneen lu mooy loolu nag démb waxoon nañu leen ki nga xam ne mooy Patrice Motsepe di président CAF dafa doon ñëw Sénégal voilà tey fi la yendu wër na ba doyal
daal di amal li nga xam ne mooy ab conférence de presse voilà ci ngoon si conférence de presse ba nag waxul fa dara loo xamante ni xëy na lu nit mën a jàppale lu am solo waxu ko fa de ndax lépp loo xam ne dégg nga maam xëy na laaj nañ ko lu jëm ci suñu supporters yi nga xam ne téye nañu leen fee nga xam ne mooy ci Maroc amul dara lu mu ciy wax lu dul daal ñooy jàpp ne daal Maroc équipe la dëkk la boo xam ne dañoo moom seen bopp comme ni Sénégal mooy boppam maanaam daal ay mbiram moo koy lijjantil boppam donte ne wane na ne yëf yi ñoom itam métti na leen ñoom waa CAF ndax ñoom ñoo organisé woon kon ñoom ñoo woote woon ñu wuyu si leen kon yu ni mel bu amee jàpp nañ ne ñoom itam am nañ ci loxo am nañ ci responsabilité waaye moom bu fekkee ne lu wax na ko it dañuy jàpp ne waxi politique rek la ndax mësuñu dégg CAF dal di def communiqué condamné ko wala ñu dégg ne xëy na am na benn matukaay boo xam ne jël na ko ci loola ngir xool nu mu koy lijjantee dégguñu leen ci benn yoon kon politique lay def politiciens yi ñooy def loolu maanaam buñ ñëwee sa dëkk fekk nga xiif ngay leen dama xiif ñu ne waaw yow koy xiif nga yow ku gis sa faar yi rek xam ne da ngaa xiif yaa ngi bëgg a dee li lay xiifoo loo teg ci taabal ji rek ñu dëggalal la ko ba noppi wan la ne mën nañ la caa dimbale mais buñ lay wan ginnaaw di la fàtte ji koy politicien la ci loolu la kii nekk mooy kooku ñuy wax Patrice Motsepe ñëw na Sénégal voilà wax na ay waxam ba doyal te bu fi jógee Maroc la jëm foofa it bu fa demee liñ bëgg a dégg rek la leen di wax ñëpp pour ngeen xamee ko noonu pour yëfi bañ leen a bett wax da it ci li nga xam ne mooy décision bi nga xam ne voilà ñii di waa CAF jël nañ ko maanaam àtte bi nga xam ne jël nañ ko ba daal di foqati li nga xam ne mooy trophée bi ne dañ koy jëlee yaay ci Sénégal pour jox ko Maroc loolu it bañ ko ca laajee la mu wax mooy yëfi daal fi mu ne nii mu ngi ci loxoy CAF dëgg la Sénégal joué na gagné na man maa jox ki nga xam ne mooy Sadio Mané médaille d'or jox Koulibaly médaille d'or voilà man maa leen doon jox li nga xam ne mooy médaille d'or jël coupe bi it jox leen waaye nag foofu ma topp li nga xam ne mooy règlement yi ak loi yi loolu la lay waaye mu ne ànd ak loolu yëpp fi nii wan nañ ko ginnaaw ndax kat yëfi fi ne comme tab na ci loxoy CAF loxoy taas jàpp na ne instance bu compétent lañu fi ne nii kon ñoom dinañu dal di dogal te lépp lu ñu dogal rek su boobaa ñun loolu dinañ ko respecté kon mbir yi moom foofu la ci yem te yaakaar naa ñun ñëpp xamoon nañu loolu kon waxul fi dara loo xam ne xëy na mën nañ ko jàpp wala loo xam ne amal nañu njëriñ benn yoon mais politique rek lay def na ne Sénégalais mere dañ ko merewaale waa CAF muy ñëw pour di jéem a seetal deram ak jéem a rattaxal voilà mais jëmmam ji kese yaakaar naa ne amalul ñu benn njëriñ li ñu amaloon njëriñ mooy lenn comme lee moom yóbbu nañ ko ci kanamu taas te moom dina ko lijjanti ndax seeni tappale ñu jéem a lijjanti suñuy supporters yi nga xam ne ñu ngi leen tëj ca Maroc te la ko yóbbee dara lu dul ñoom waa CAF ñoo organisé woon li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique bi sàggan ak ñàkk am sécurité bu tax ñuy seetaan marocains yi di attaqué suñuy supporters ba ñu riposté ba li leen dal leen loola ci la war a wax ak xool naka la koy lijjantee moo gën muy wër di politique benn sens amu ko yaakaar naa li mu fi tënk mooy li nga xam ne jot na ko wax la ma jot aftal nag mooy sama commentaire yéen ñi maa ngi xaar seen gis-gis ci loola le waaye seen gis-gis ci match yi nga xam ne amoon na tey ci ngoonu tey jile ak naka ngeen di xaar ci li nga xam ne mooy retour yi yéen équipe jàpp ngeen ne ñoo ëpp sens ngir qualifier dina match nul amul nañu gagné waaye est-ce que ñu gagné ñëpp am nañu sensu jàll en tout cas retour yu neex la ñu war a gis gisuma ci benn équipe bu ma mën a jàpp ne kii moom ñàkk na matcham ndax dóoruñ fi benn score benn équipe wala ñu wan ko doole ju war a mën a tax jàpp na ñàkk na matcham Liverpool donte ne gis nañu ne tey ji xëy na Paris wan na ko doole itam retour ba moom mooy recevoir te diggante bi mën nañu defaru Salah titulairul tey retour bu mën nañ ko titulariser mu ñëw wane xarañteem yeneen match yi ci des noonu seen gis gi maa ngi xaar ci loolu ci ba tey ji am na yeneen xibaar bokk na ci wàllum transfert ndax ki nga xam ne mooy Raphaël Leao di joueur AC Milan bi nga xam ne dañoo gis ne at yi passé club yi bari ñu ko doon topp Milan bañ ne du ko jaay fi mu ne nii ne nañu yebu nañ ci jaay ko bu ñuy sañoon sax wanteer ko yàkkamte nañu lool mu dem ndax Raphaël Leao moom fi mu ne nii digganteem ak AC Milan daanaka taxu xattu ko mel noonu li ñu bëgg mooy jaay ko te wàññi njëg gi sax la ñu bëgg ngir mu gaaw a jar bu ñu sukkandekoo ci kayiti xibaar yi rawatina foot mercato ñu fàttali leen Italie nag fi mu ne nii maanaam dëkk joueur boo xamante ne excentré ngay football wala dégg nga maam yu ni mel mun fa benn chance te li ko indi mooy système yi nga xam ne ñu ngi koy footballé mooy seen système 3-5-2 yi bépp équipe bu koy footballé ñi nga xamante ñoo di ay joueurs yi nga xam ne seeni profil ay excentré la ñu ngi souffrir te loolu entraîneur u Osasuna bi yaakaar naa fan yi rek wax na ko fi dañu éliminer Italie ci li nga xam ne mooy coupe du monde bi jàpp ne système bi nga xam ne moom la équipe nationale ba di footballé muy 3-5-2 te club yi gën a bari ci Italie di ko footballé mu jàpp ne loolu baaxul te looloo gën a tax maanaam mënuñu am joueurs yu mel ni ay Lamine Yamal ak yu ni mel ñooñu la jëloon comme exemple xam ngeen Inter de Milan 3-5-2 la ñuy football dañuy charger milieu bi 3 défenseurs sànni ñaar ca kaw AC Milan fekk leen ca Lazio de Rome ak Fiorentina ak ñëpp loolu la ñuy football léegi ba mu des Como bu Cesc Fabregas Como moom xam naa ne looloo tax sax muy mën a am résultat yi muy am ndax Como yeneen équipe yee ko ëpp doole mais fi mu ne nii bu fi yemoon day dem Ligue des Champions te bu góorgóorloo sax mën na sonal ki nga xam ne moo ne ci kaw parce que ñoom dañuy def lu xel mën a nangu bokkuñ ci 3-5-2 yi nga xam ne moom la yeneen équipe yi buñ ci duggee dañuy ñàkk fayda mais xool leen équipe Italie yi gën a mag yépp loolu la ñuy football te loolu jàpp naa ne gënul lii nag bokk na ci li gën a tax seen attaquant wala excentré yu bëree bëri di souffrir ndax football bi du dara lu dul sa mbaxloo rek sa mbaxloo noonu la ñuy footballee léegi nag tax na ba Raphaël Leao biile bi ñu doree saison bi ba léegi mënul def dara lu dal xel lu nit mën a xam day nekk ci match yi di souffrir du fa def dara lu am solo moom sax sawaratul ci football bi bu ngeen ko seetloo léegi sawaratul ci yëf yi de bi ñu ko remplacé nag muy mer
moo tax fi mu ne AC Milan daal mel ni dañoo fedop ci yëf yi li ñu bëgg mooy daal di tàqale ko ak moom bu ñu sukkandikoo taskati xibaar yi wanteer ko sax la ñu bëgg. Aliou Cissé ancien sélectionneur national yaakaar naa ne yëg ngeen ne moom jógee na fële nga xam ne mooy ci Libye ga mu ne woon gannaaw bi nga xamee ne kat ba mu fa demee ak léegi yàggul dara 9 match képp la leen tàggat ci 9 match yooyu la nag moom góorgóorlu na ba am ci li nga xam ne mooy ñetti victoire am ci li nga xam ne mooy 4 match nul xam nga moom ñàkk match moom nekk na loo xam ne yombul ko xëy na mën na am gañe nag mën na koo jafe mais nag moom du nangoo ñàkk moo tax mu mel ni 9 match yooyu la 2 défaites rek la ci daal di am ak lu Libye di néew doole kon coach bu baax la fexe na ba Libye bi nga xam ne ñu bëri fàtte woon nañ leen daanaka ci wàllum football voilà ni ñuy commencé dégg maam di dellu si waat ci li nga xam ne mooy compétition yi di def ay match yu baax waaye nag jógee na fa ndax li ko waral bokk na ci dañ ko yoreloon xaalis ay weer yoo xam ne fay ñu ko woon te nag ci kayiti xibaar yi ñu am mel na ni mujjee nañ ko fay ba mu des weeru mujj wi waaye daal tàggoo ba moom dégg nga maam am na ku ne dégg nga maam dal ngay dem moom nag moo doon fayeku lu toll ci $76,000 bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar yi loolu la doon fayeku ci weer wu ne maanaam loolu nag xaalis bu takku la bu fekkee fii ci Afrique la ndax xam nga dëkk yu bari amuñu doole waaye lii bi nag dañu wax ne seen fédération bi ñoom ñoo amuli koppar yoo xamante ni xëy na mën nañu dégg nga maam xëy na kon ne di ko fay bokk na ci li gënoon tax li nga xam ne mooy ak payoram doon tardé ñoo ko yóbbee seen bopp de ndax li moom dëkk la woon bu naat boo xam ne amoon nañ président bu leen yërëmoon donte ne ñi nga xamante ne ñooy tubaab bi ñoom bëgguñu ko woon ndax toujours li ñoon gëmloo nañu mooy kii baaxul dafa soxor dictateur boo xam ne dëkk bi moom ñëpp la seen mbir di dox nit ñi di jàng courant di am ndox di am kenn bankul ñu jëlee ko fa ba tey jii fi mu ne nii Libye nee nañu amuñu sax koppar yu doy yu ñu mën a toppatoo seen football bi la moo tax sélection nationale wala ancien sélection nationale di Aliou Cissé kon dal dina fay jógee ba ñu sukkandikoo ci taskati Raúl Asensio ak Real Madrid nag nee nañu jafe-jafe am na de ci diggante ma kooku nga xam ne mooy Arbeloa moo tax match yi passé yëpp footballul te lii nag mu ngi xew depuis match aller ba contre Manchester City yéen a ngi fàttaliku Asensio bi nga xam ne Real seen joueur yëpp yi wala défenseur yëpp dañoo blessé woon taxoon moom it mu doon sooxaale ab gaañu bañ na du dem faju ji ndax dafay football pour jàppale équipe bi loolu yëpp ba mu ko defee sacrifice yooyu muy jëloon nee nañu loolu da caa mere Arbeloa ndax kat bi ñu ñëwee ci match bi nga xam ne joué nañu ko contre City moom daf koy jël teg ko ci banc bi moom nag mënul woon comprendre ak sacrifice yi mu def yëpp la moo tax ki nga xamante ne mooy Arbeloa dal di koy teg ci banc bi mu ko muñee mënu ko muñ bi match ba passé da ko wax mu wax ko bi mu ko waxee nag ki nga xam ne mooy Arbeloa dal di ko cay mere waaye nag match bi nga xam ne Real Madrid joué na ko digganteem ak Elche mu pare woon pour titulariser ko ci match boobule waaye ba mel ni Asensio moom itam dafa am lu mu gox wala lu mu denc wala ñu jàpp ne daal dafa dagg bi loolu ñuy wax dagg bi maanaam tappale ne da ngaa feebar te feebaroo comme li nga xam ne moom noonu la ko coach bi jàppee bokk ndax daal nee nañu bi ñuy jour match bi laataa ñuy dem ci match ba bi ñu xëyee ci la indi daal ab docteur ànd ak moom dem ci bureau kooku nga xam ne mooy Arbeloa wan ko ne daal dafa am ay méttit yu muy yëg te jour boobu Arbeloa pare woon na ko titulariser xëy na mu jàpp ne daal kii kon la mu jàppoon daal moom la jàpp ba tey dafa parewul pour football ci gis-gisu coach bi noonu la ko gisee tax comme moom joué wul ci match boobu ci la Arbeloa bi nga xam dafa bëggoon noppal Rudiger na ko fi ne mënutoo noppalu kat da ngay ñëw joué ci match bi ndax ki nga xam ne mooy Asensio du mën a football ba loolu passé nag coach bi boobu ba léegi da koo mere Asensio bëgg a dellusiwaat ci 11 bi mu ne ko booy jéggalul du ma la joué loo ñu teg ci ay fan mu daal di jéggalu coach bi na ko doyul foog nga jéggalu ñi nga xamante ñoo di équipe bi yëpp publiquement sinon doo football un jour ñu ñëw ci entraînement yi ki nga xamante ne mooy Arbeloa daal di wax ne joueurs yi déglu leen am na koo xam ne am na lu mu bëgg a wax bi mu waxee loola ki nga xam ne mooy Asensio xaw ma dafa rus wala nangul wax daal mu bàyyi mu jàll coach bi nag ba léegi ni mu daal di koy dégg maam fàtte noonu rek tëj ko ci frigo bi nangu koo jouéloo bi waa ji demee ba ñàkk pexe nag ci la mujjee jéggalu ci kanamu joueur yëpp booba nag ci lañ ko commencé jël sax di ko dugalaat ci li nga xam ne mooy match yi moo tax ñaari match yi weesu yëpp convoqué nañ ko mais footballul kon lii mooy jafe-jafe bi nga xam ne kon temps yëpp mu ngi daw ba tax Asensio kenn gisatu ko ci 11 de départ équipe bi de Real Madrid yenn match yi sax daawuñu ko convoqué waaye lii la kayiti xibaar daal di faram-fàcce ne lii moo dox ci digganteem ak kooku ñuy wax kii Arbeloa bi nga xam ne mooy coach Real Madrid bi ci jamono bi lee ma ngi doon gaay loolu la fi gënoon fees wala leen topp Sen Sport 220